Sénégal muy dëkk bi dàq ci dëkk yi dama déglu Gomis bu Walfadjri léegi muy waxee dënn nee na Macky Sall bu fi nekkoon kon Augustin Senghor day dugg FIFA xaw ma CAF fan la waxoon daal nii kon Augustin daf fay dugg c'est-à-dire sénégalais gars yi dañoo am fit sénégalais dañoo yaakaar ni des fois ñoom ñooy gën yeneen xeet yi wala ñoom ñoo gën yeneen dëkk yi te des fois sax dañu koy reprocher ñun Sénégal des fois dafa mel ni ñun lépp ñoo ko ëpp ñeneen ñi quoi ñoo gën ñeneen ñi dama ci ñëwaat léegi pour mu gën a clair pour fàttali leen yu bare ngeen xam ko Gomis boobu noonu mu comprendre FIFA du doxee ni muy waxee ni ko sax CAF du doxee ni muy waxee Augustin demoon na pour bokk CAF pour nekk jiite CAF fii la fekkoon Macky Sall bi mu demee ba xam ne day daanu dafa retiré wu te fii la fekk Macky Sall donc caaxaan yooyu ngeen di wax teg ko fële benn mais damay ñëw ci lu gën a leer nga Sénégal dafa neex quoi Amadou Hott candidature am ñu ngi ko commencé parce que candidature banque bi nga xam te fa la waroon jiite du 1 an nga koy préparé da nga koy préparé bu yàgg candidature am nguuru Macky Sall ñoo ko njëkk a porté fii la ko nguur gi fekk dañ ko accompagner te ce qui est normal c'est un sénégalais bëgg a nekk jiite ñu ñëw fekk candidature am nguuru Macky Sall commencé ko ñu ñëw àggale ko beneen nguur gu bees ñëw gars yi commencé woon nañ campagne bi beneen nguur gu bees ñëw te loolu dina am lu muy yàq ci diggante bi parce que ñi doon commencé négociation beneen nguur ñëwee ñeneen ñooy ñëwaat war a reprendre affaire yi à zéro fekk ñeneen ñi jiitu nañ ko bi muy dem mais débat yi ñëpp xamoon nañ ni Mauritanien bi moo nekkoon favori là tout le monde le sait ñiy suivre diplomatie yëpp xam nañ ni ñii Mauritanien bi moo nekkoon favori ñëpp xam nañ ko moom ci boppam Amadou Hott xam na ko mais Sénégal à chaque fois bu dara amee day gis des experts am ni ko sa comme tey débat yi ci télé bi day gis des experts en diplomatie ñoo xam te ni duñu xam dara ci li ñuy wax te dama leen fàttali tuuti ci histoire loo xamante ni yàggul c'est récent Macky Sall mi ñu bëgg a jël def ko koo xamante ni maanaam diplomatie non Macky Sall musta gagné benn combat diplomatique bu ab sénégalais déposé ci nguuru Macky Sall mu gagné ko amul ci benn organisme bu mag amul Macky Sall ñi mu déposé ñëpp bi mu nekk ci nguuram porté seen candidature defal leen campagne bi ñu demee dañ leen a duma mais kenn taxawul ni diplomatie sénégalaise la dañu xam ni diplomatie moo demee noonu benn nit la ñuy tànn dëkk yi dañuy ñëw teew mu nekk des fois ay xeex yu métti kenn gagné que et on avance yow boo nekkee diplomate da ngay d'accord félicité ki gagné et tu avance boo ci coowee rek c'est parce que yow sa boppam doo diplomate. damay ñëw ci ñetti candidats yoo xam te ni ñëpp Macky Sall moo porté seen candidature bi mu nekk ci nguur gi ñu duma leen fii la ñu fekk ñett nit mais balaa may ñëw ci loolu Macky Sall dafa yàq diplomatie sénégalaise bosu Amadou Hott bii nii mais Mali bi da doon voté ak yeneen dëkk yi bokk ci AES mais Macky Sall dafa yàq suñu diggante ak Mali yàq suñu diggante ak Guinée yàq suñu diggante ak dëkk yu bari. Macky Sall diplomatie sénégalaise ma ngi ko yàq ba mu toogee pousse ay élection présidentielle kenn respecté duñ ci àdduna bi toog ba campagne war a nekk tey à minuit nga taxaw pousse ay élection ba lu mat ñeenti nit dee boobu la diplomatie sénégalaise yàq kenn respecté duñ ci àdduna bi Macky Sall CEDEAO bu génnee ay dogal Macky Sall ni du ko topp lànk ba sur le plan international Sénégal jaratul dara ci àdduna bi muy couper internet ci réew mi Sénégal di couper internet ba àdduna bi yëpp di ñu mbamb ba États-Unis Pentagone gars yi bind lettre communiqué ni Macky Sall na dellawaat internet bi fii la ñu fekk kooku mooy yàq diplomatie sénégalaise kooku dafa yàq deru Sénégal ba ñëpp di ñu laaj yéen seen dëkk lan moo fa xew mais su ma jógee ci foofu damay ñëw fàttali leen en 2017 candidature Ablaye Bathily ci UEMOA non pas Union africaine candidature Ablaye Bathily Union africaine mais Macky Sall moo ko boot defal ko campagne ci Afrique partout mais Ablaye Bathily dañ ko duma est-ce que dafa tax ñu ni diplomatie sénégalaise dafa dellu ginnaawul nangam non parce que ñi fi nekkoon comme ay opposants sax ñëpp xam nañ ni noonu la war a demee kenn moo war a jàll vote la rek xeex la entre dëkk mais kenn moo war a jàll. en 2017 candidature Abdoulaye Diop ci teewaayu Macky Sall ci boppam Sénégal daf ko perte Niger moo ko gagné te xëccoo yu méttee ba am bataille diplomatique entre Sénégal ak Niamey jour boobu noonu Macky Sall déplacé wu dem. Abdoulaye Diop moo nekkoon candidat mu boot candidature bi ñu duma ko wax noonu laa ko mën a waxee ñu duma ko ci kanamu Macky Sall te taxul ñu wax ni diplomatie sénégalaise dara dañu xam ne diplomatie noonu lay doxee candidature la boo xam ne benn nit moo fay jàll. mooy li may dox ni Macky Sall musta boot candidature bi sénégalais sur le plan international ba kooku gañe ko musul am diplomatie sénégalaise bu daanoo bu yàqoo ci nguuru Macky Sall la yàqoo musta respecter démocratie musta respecter diplomatie. mi ngi nii le président de la commission de l'UEMOA le Sénégal perd face au Niger te bii ni Macky Sall moo ko teewal boppam président ko ñëw indi candidat am ñu duma ko sur place mais sénégalais yi amul problème
dañu bàyyi mu jàll parce que xam nañ ni diplomatie noonu lay doxee. nguuru président Diomaye président Ousmane Sonko dañu ñëw réparer si yàqu-yàqu yi nga xam te ni Macky Sall yàqu na ko sous région bi yàq suñu diggante ak Mali yàq suñu diggante ak Burkina Faso yàq suñu diggante ak suñu dëkkandoo yépp loolu la président Ousmane Sonko président Diomaye nekk di réparer instant yi bu ñu defaree suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi ci sous région bi ba pare ba lépp net ñu soog a dëgmali feneen parce que lépp yàqu-yàqu bi dafa sori te lépp Macky Sall la bu ñu dem Macky Sall tëj na fi frontière ñun ak Gambie tëj na fi frontière ñun ak Mali ñaata yoon yàq suñu diggante suñu dëkkandoo yi ak Guinée lépp Macky Sall moo ko def ci réew mi. diplomatie sénégalaise instant yi nii da ngeen koy laaj waa sous région bi président Ousmane Sonko dem gi mu dem Burkina Faso rataxal na diggante CEDEAO ak AES mi ngi waaj a dem Guinée Conakry dina dem Mali mi ngi tey en Côte d'Ivoire ñëpp gis nañu Sénégal instant yi bët bi ñuy xool ndax ñii nga xam te dañ ñëw pour réparer yàqu-yàqu yi nga xam te ni Macky Sall yàqu na ko loolu mooy dëgg. ay Cheikh Oumar Diagne invité wu ñu ko ci dialogue bi rek ngeen bëgg a taal nday dëgg bi bu ngeen bëggee dëgg-dëgg Cheikh Oumar Diagne fii nañ ko indi dugal ko ci biir palais bi di liggéey suñu liggéey di teg suñu cérémonie pour remémorer suñu mémoire suñuy ancêtre pour rétablir suñu dignité suñuy pas suñuy ancêtre mu génn di saboter ndeyam ñu dem génne ko palais bi di bu ngeen tegee benn ñu teg ndey 1 milliard ñoo leen gën a xotteeku téeméeri junni yoon lan laay waxal Cheikh Oumar Diagne mooy kan loolu laay waxal sa dëj yow ak Cheikh Oumar Diagne dama nga taal sa live da ngeen ne moom nday nit ñi yéen yéenay kan bay bëgg lu ñu fi teg ngeen àndu leen si ngeen bëgg saboté ay commando ba xaw ma seen dëj ñëpp commando ba yow laay waxal bu la ñu nday yi fontoo boo yéen Cheikh Oumar Diagne nag leen a réew ndeyam waa yéen booy yi bu ñu waxee ngeen di duul naan ay yeneen xeex bi foo ne xeex bi ñi xeex bi ñu ngi nday ci biir armée yi ñi xeex bi ñu ngi fële ci hôpital yi bal yaa ngi seen biir yaram yi ba tey doomu da ngeen xeex bi lu ngeen fi xeex yéen parce que bu ñu waxee loolu ngeen di wax ay ñu dañoo xeex bi dulan ko dugg leen kaso deewu leen demu leen nday hôpital da ngeen di duw leen ñëpp du ngeen nday nekk ay nit yéen nee na moom nit ñi seytaane ngeen doon ku ci wax ay imbécile ay yëfu imbécile ba pare gën taxaw nga boo ko déggee dana bu pare danaan waaw man Ousmane Sonko laa gëm ñun Diomaye fenn ndax Sonko Diomaye la tànn dëgg nday seytaane yi waxu seytaane yooyu ay ñun Diomaye lañ ko déglu leen ku ci wax sa yëfu seytaane ba pare da ngay gën taxaw naan waaw man Sonko laa gëm gëmu leen Sonko da ngeen di duul ku gëm Sonko da ngay respecté Diomaye ku gëm Sonko da ngay gëm Diomaye ndax Sonko Diomaye la gëm waa Pastef yëpp la boole tànn na leen Diomaye moo baax ñu jël Diomaye teg bu ngeen waxee seen yëfi doomaraam ba pare def seen erreur ba pare toj ba pare ñoo naan ay man Sonko laa gëm gëmu leen Sonko da ngeen di duul ay abonné ngeen si wut ak visibilité du ngeen respecté nit ñi leen yéen ay kan lan mooy ndayu Sénégal duñ ko ñàkk pourquoi duñ ñàkk dëkk bi lan moo tax lu ñu war a ñàkk dëkk bi ñu ngi produire pétrole di produire gaz ngeen duñ ñàkk dëkk bi kenn fi woote ay dialogue ay buñ jox opposition bi kaddu yéen ay kan yéen da ngeen di gën a réew kenn yéen yow nga ne taal seen live depuis dem ba léegi maa leen dégg ñu taal seen live di menacé waaw xaw ma lan man dama taal leen seen live bu ngeen xoolal loolu xoolal dafay sori da ngeen di wàcc ci terrain ñu jàkkaarloo wàcc leen ndey ci terrain ñu jàkkaarloo ba ngeen dum yéen ñi nekk France la wax yéen ñi nekk France jël leen ndey sama compte ngeen envoyé ma ndey message yéen ñi nekk naan ay Diomaye warul organiser ay dialogue ay dañoo warul jox opposition bi xaw ma lan yéen ñi nekk di dingat ndey dialogue bii nii laay waxal ku mun naqar yi ndeyam xoolal jël sama compte envoyé ma message si suuf ñu daje ndey fii Paris laay fi dafay yomb yéen il faut ñu commencer toj seen cottu sa bëgg sénégalais yi baa xam ni Armando va tuer Sandra mu ngi nii gars yi ina ko gisandoo Armando va tuer Sandra wa ngi noobu loxoy mbubam yi rëy bakka nday bay waaye Ousmane Sonko mu sell mi la mu sol mu jàppaka daa ànd ak jamono moo tax gars yi sa bëgg lan aw daala xaar Ousmane Sonko yi aw yaramam moo nekkul yaramam ndëxëte xam naa ndëxëte laa sol mu tegoor bi moom yaram wi ndax normal moo tax la mu sol dakaa jàpp la moo waaj a sol sax dakaa jàpp barka rasulullah ñii ba doon ndëxëte yi ba ña ko soloon sawaay ba doon façon nit laa la gis ni fii dee façon nit
Sonko yéen a bi moom maase macha allah ak yu bañ kàccatu sax